مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. afifa la ku fego la ku jombulu la kooku boo déggee ab samba boy bu koy ngoro moom donte dem nañ ba déggoo sañ nga yow yàq ndax at tayyibatu lit tayyibin ñu baax ñi ñu jub ñi leen moom kàccoor yi warul leen moom moo tax foofu lañ maye nit ngoro ba jàng xëy na nga yëg ko yow dugg fa yàq ngoro ko tam tuyaaba nga ci am waaye du ci am bakkaar waaye nag bu dee nit ku yiw wala kii ngoro ki mi ngoro ñoo yem ci kàccoor buñ xasee dem ba déggoo keneen waratu ca dugg lu dul ngorokat bu njëkk bàyyi na wala mu ne la boo bëggee dëggal loolu nag bu jekk boobu amee moo tax ñu wax waaye waxuñ rek ñëw dikk ne la yabale di ñaan diw ñu ne ko dégluñu kenn waxu ko dara keneen mën na koo yëg demit ñaan ndax foofu ngoro am na waaye déggoo amagul li daga na loolu xadiisu soxna Faatuma bintu Qays boroom këram da ko fase Seydina Muawiya ñëw di ko ngoro ku ñuy wax Abu Jahm ñëw di ko ngoro Usaamatu bnu Zayd ñëw di ko ngoro mu ñëw diisoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga dégg kon ñetti nit kenn ko ne ñëw na tàbbal baatam waaye nag moom xëy na jéng ko jëm ci kenn ko ne la baax na dégg naa la rek daal di ñëw diisoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diw dañ may ngoro mu ne ko Abu Jahl moom bul sëy ak moom darrabun lin nisa am ñu wax ne daa wax ne aw yatam du teggi ku ci loosam am ñu ko firee ne daa toogut du toog ku dul toog nag yore soxna da koy lor am na ñu ne ab dafa soxor day dóor jigéen keneen ki muy ab Muawiya mu ne ko Muawiya yorul dara bu la takkee da lay sonal demal nga sëy ak Usaama